asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne sama xalaat TV ci seen programme li nga xamante ni mooy plante de la semaine. kon tey garabu kàdd la ñuy waxtaane professeur kàdd. waaw garabu kàdd. nga xamante ni bu nawet jotee mu mel ni lu dee. bu noor bi jotee mu sax waaw yéen njariñ la kàdd am ci li nga xam ne moom mooy maanaam wàllum faj. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokk internet yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre. buñ ñëwee nag ci kàdd. muy Acacia albida. kàdd dafa nekk garab goo xam ne Pape dafa yéeme. mooy ni nga ko waxee noonu lay demee bu nawet ñëwee moom du am xob. noor bi mu am xob. donc loolu rek beneen njàngat la. day mel lu dee kay nawet. lu dee léegi nag foofu sax ci baatin mag ñi am na lu ci daan liggéey ay sungu fëgg gi reen yoo xamante ne ñu boole kàdd ak yeneen nga xamante ni nit ki day ubbeeku. ah d'accord nga xam ne lu tëju. waaw xam nga am na garab yoo xamante ni nawet. dañuy sëq guy. waaw nawet guy nawet lay sëq. day sëq noor bi mu dee. léegi kàdd. kon nawet noor. léegi nag bu amee sunguf yooyu am loo leen booleel nit ki moom day sëq rek maanaam sëq bi mooy. période bu mun di nekk moom. période boobu lay ànd ak garab gi. day naat waaw mu nit ki moom ci xam-xam mu baati. waaw nit ki day macha allah mbirum day dox daal maanaam. day naat waaw parce que li muy sang wala. ouverture lay def ouverture ci waaw ouverture. boo ñëwee ci doom yi da ngay gis ne jur gi dañ ko bëgg. waaw loolu seet na dañ koy jaay ay saako kay waaw ñun dañ ko de waaw. amit ba dañ koy jaay dañ koy daggal si àll bi seen nag yi. nag yeeg yëpp yëngal ko mu wadd pour ñu koy wadd di ko ci am nañu solo ay saako di ko jaay. donc jur gi dañ ko bëgg xar yeeg nag yeeg yëpp dañ ko bëgg macha allah. donc mooy doom bi quoi. léegi bu ko defee boo ñëwee ci xas bi. dafa bëri lu muy faj ci doomu aadama lu mel ni les problèmes mu pneumologie. problème mu dënn ak sëqat yeeg yooyu. xasu kàdd daf ci baax waaw xasu kàdd daf ci baax. bu ñëwee ci problème mu bëñ. nuñ koy def xasu kàdd bi si problème mu dënn bi baxal rek. da nga koy baxal. da nga baxal di ko naan. su dee problème mu nu ngi tuddati. bëñ bu amee xasu kàdd. baxal ko ba mu bax bàyyi ko ba sa gémmiñ ñeme ko. nga di ko log di ko guux noonu. ko galaxndikoo. mais da ko bàyyi si gémmiñ mu toog fa tuuti quoi. waaw di ko yëngal noonu quoi. mais day nugg nag ci biir gémmiñ gi. galaxndikoo mais amee bëñ baax na ci bëñ buy. doo ko bàyyi ba mu sedd guy daal. waaw doo ko def mu lay lakk mais doo bàyyi ba mu sedd guy. waaw day nugg ci nugg rek ñeme ko nga guux ko bàyyi ko sa gémmiñ quelque temps di ko yëngal di ko galaxndikoo yàbbi guuxaat. waaw day baax na si bëñ. baax na ci bëñ bi mel. donc bu ko defee parce que moom dafa ko ñëwuñu sax ci composition yi mais dafa riche ci garab yu bari. ci ay vitamines ak ay. waaw war na am ay vitamines dafa am ay vitamines am ay fer am ay cellulose ay phosphate ay lipides yu demee noonu yëpp. yooyu yëpp ay vitamines yu nekk ci kàdd. vitamines yu nekk ci kàdd. war na am vitamine loolu. léegi bu ko defee tamit mag ñi am na ñoo xamante ni tey dañ ko daan jël. bu dee aphrodisiaque maanaam ci wàllu ngóor a kàttan. dañuy wut nag. loolu nag beneen xam-xam la am na yoo xam ne dañuy wut nag jël sàkkare yàlla bi. wut reenu kàdd. toggee ko ko. dafa di naan ci ñeex boobu. di ko supp lañ koy def daal supp reenu kàdd. waaw ak awra nag. waaw lañuy baax na ci aphrodisiaque maanaam bu koy def loolu tële daal. d'accord donc loolu baax na ci. waaw loolu tam ñuy dégg parce que léegi moom télé sonal nañu bari. waaw léegi jigéen ñi nga xam dañu am problème mu doom. moom it reenu kàdd wala xas bi. buñ ci am baax na. wax nañu koy tuddee. waaw wala ñi nga xamante ni sax seen règle day kii nu mu tuddati seen règle yi du. dafa irrégulier quoi day jaxasoo. day jaxasoo. léeg-léeg mu sori léeg-léeg mu dagg léeg-léeg mu ñëw léeg-léeg du ñëw. waaw kay bu ñu amee reenu kàdd wala xas bi. wala am na ñoo xam ne bu dee doom bi foofu doom bi kii da nga koy xooj doo ko baxal. di ko naan aussi baax na. waaw da koy régler. da koy régler waaw. donc problème mu xol yi ñu waxoon sànq. maanaam daal bëri na lu muy faj moom kàdd. maanaam day nettoyer daal. day nettoyer yaram problème indigestion. waaw indigestion. di lekk mu yéex a rees. moom it baax na ci. donc nga gis ni kon garab la. kon moom est-ce que feebar bi ñu doon waxtaanee est-ce que baaxul ci sax. waaw foie. parce que comme nee nga day reesal. même baax na ci foie sax même foie waaw dina ko dimbali daal. dina ko dimbali même problème mu foie sax. kàdd daf ci baax. waaw kàdd daf ci baax problème foie c'est-à-dire dafa nekk loo xamante ni
dafa bëri njëriñ ba. waaw parfois boo def vidéo yi sax yëpp doo ko mën a. doo ko mën a ñëwoon parce que dëgg kii boobu xar yi di lekk dégg naa nag yi xar yi kay lekk dañuy bëri soow. dañuy bëri sowaa dañuy loolu dégg naa dañuy bëri kon vitamine bi nga doon wax mooy dafa ñëw. am vitamine waaw dafa am vitamine. moom dégg naa daal baax na ci trop. kon xam naa ñu ngi leen di remercier di leen jox rendez-vous ci vidéo bii di ñëw nga xamante ni maanaam fruit de la semaine la ñu waxtaan maanaam fruit bi ñu tànn ci semaine bi professeur di wax ñu fruit boobu li tax lekk ko baax pour nit ñi di ko gën a consommer incha allah rabbi jërë ngeen jëf